moo tax wolof di léeb ni ki ñu yar piir mën na jaxasoog ñépp te kenn du yàq jikko waaw ki ñu yar piir mën na jaxasoog ñépp te kenn du yàq jikko waaw waaw loolu wolof am na lu mu ko léebe nee na bukki su dabee ponkal nee na ca doxin wala waaw ca doxin wala wato ñu ni waaw yow li nga def nag seytaane ma man de seytaane ma man de waaw seytaane ma man de yàlla ni seytaane yaa ko ëpp doole inna kayda seytaani kaana daifan waa ji yiw itam inna kayda seytaani kaana daifan amul solo ci ku xam doomu aadama ak yitteem pas-pasam seytaan yi mënulul nit dara yàlla wax na ko doomu aadama ëpp doole seytaan yi amul benn werante moo tax bu demee bàyyi boppam ba ni seytaanee ko man gàcce dikk na ndax kët bukki bu dabee ponkal ca doxin wala yaa laytani lam attaxid fulanan xalila boo ca àggee gàcce am na boo ca àggee gàcce am na waaw diwa ma ko teg te diw ëpp la responsabilité ëpp la fulla nga fexe ba mu def loolu lu ñëpp di wax nga di ko rëccu def nga musiba waaw